bismillahi irrahmani irrahim tey mooy sunu ñaareelu bind ci sunu qasida arwaiyatu ginnaaw bi ñu tuddee tarjumaan ji wala boog bi ñu tënkee tomb yi nga xam ne yu gàtt la moom lañ mën a fekk ci biir qasida gi te dañ koo tënk ñu jéem a dugg nag ci jëmmi qasida gi ba xam lan lay wax ci zaahir. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu nee na bismillahi irrahmani irrahim maa ngi tàmbalee turu yàlla ci lii may def, yàlla mi nga xamee ne mooy borom yërmande ju matale ji fii ci àdduna di arrahman, waaye it mooy borom yërmande ji nga xam dafa jagoo ña ko doon jéem a topp ak di def seen kem kàttan ay jaamam ya mu tànnal boppam. mu ne wa sallallahu, maa ngi ñaan yàlla na julli mu yàlla na defal tawfiix, yàlla na dolli xéewal ala sayidina ci sunu sang muhammad wa sallamata mu dolli ko wóolu tasliman ak dollee wóolu. mu daal di julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam ne ko alquran santaane inna allaha wa malaikatah yusalluuna ala annabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. mu ne awnaka dana nu sàkku sa ndimbal, maanaam natlubu awnaka la woon ñu dagg natlubu gi natlubu awnaka, kon nag mu ne awnaka dana nu sàkku sa ndimbal yaa mu'iinu yow aji dimbalee ji ma yow suñ borom. wa bi ka ci yow dong nasta'iinu la ñuy sàkkoo la ñuy dimbandikoo la ñuy sàkku ndimbal. alhamdu cant lillaahi aja sax la ñeel yàlla waxdahoo moom dong. wasalaatu dollee teral wasalaam ak dollee wóolu xalaa man yàlla nekk ci yonant ba nga xamee ne laa nabiya déet beneen xeetu yonant baadahoo muy nekk ci ginnaaw bu mu faatoo, ginnaaw bi ko yàlla yónnee amul beneen yonant. amma baadu ginnaaw lool nag, ginnaaw sant yàlla julli ci yonant bi, fa haasihi lii day saadatul muridin moo di saadatul muridin fi amdaahi xayril mursalin. waaw booba diiwaan bi lay wax, boo ko tekkee mooy saadatul muridin mooy texeeg taaliba yi ci fi amdaahi xayril mursalin ci tagg ki gën ci ñi yàlla yónni woon muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu ne alayhi yàlla na doolee nekk ci moom yonant bi, wa ala alihi ak ci ay njabootam, wa sahbihi ak ci ay saxaabaam, yàlla na doolee nekk ci ñoom salaatun dollik teral wa salaamun ak dollik wóolu mir rabbil alamin goo xam day bàyyikoo ci yàlla kii borom bindee fi. nakunu dana nu nekk man sëñ Tuubaa ak képp ku ci bëgg a dugg rek taaliba yeeg mbokk jullit yi, nakunu dana nu nekk bihaa ci sababu salaatu salaamu googu min akramil xaadimiina di bokk ci ña gën a tedd ca ña koy liggéeyal. fii dafa wax nakunu waaye boppam la ci jublu boppam la ci jublu, waaye ñun ñëpp ku ci góorgóorlu rek mën ngaa bokk ci ñi gën a màgg ci ñiy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam. wahiya moom xasida gi nag li abdillahi ñeel na jaamu bu yàlla ba, day wax kan moo ko taalif, jaamu bu yàlla bi taala kawe na moom yàlla, wa xadimi rasulihi tey liggéeykatu bi yonanteem bi sallallahu alayhi wa sallam. mooy kan muhammad ibni habibillah, ki ko def de mu ngi tudd muhammad mooy sëñ Tuubaa, ibni muhammad Maamar Anta Sali muhammad la tudd, ibni habibillah mooy ki ngeen dégg ñu naan maam Balla, waaw maam Balla Mbàkke wolof moo koy yàq mooy habibullah. sëñ Tuubaa noonu la tudd, aw turam dëgg moo ko waxal boppam. xafidahullahu yàlla na ko yàlla dollee sàmm, boobu sëñ bee gi dund ndax mooy taalif di wax. taala yàlla mu kaw mi fit daaray ne ci àdduna ak àllaaxira. wa waffaqahu te mu defal ko tawfiix ak dëppale, wa tawallaahu te mu méngoo ko te méngoo ay mbiram. dawwanaha taalif na xasiida gii di ra'iya fi maskanihi ca dëkkam ba tuubaa te moo di tuubaa. xarasaha allahu yàlla na ko yàlla dollee aar. taala yàlla mu kawe mi bi jaahil mamduuhi ci darajay ki ñuy tagg ci xasida gi te moo di muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kañ la ko sëñ bi def nag mu ne aama ahada ashara atum fukk ak benn, wa thalaatha miatin ak yetti téeméer, wa alfin ak junni. waaw arab noonu lay waxee, day jiital li gën a néew teg ca la gën a néew teg ca la gën a bari. nga fukk ak benn moo gën a néew, ñetti téeméer moo ca tegu, junni moo ca tegu. kon olof day wax junni ak yetti téeméer ak fukk ak benn, bu doon tubaab it loolu lay wax 1311. nee naa léegi day nekk
1800 nag laa wax 1891 wala du ko sori. fan date bii nga joxe sëñ bi ndax datu tubaab la wala datu gàddaayu yonante bi mu ne min hijrati man tàmbalee ca gàddaayu ka nga xamee ne lam yaskun dëkkut de al mudawwinu aji taalif téere bii aji taalif xasida gi dëkkut fii maskanihi ca dëkkam ba saalika boobee te moo di Tuubaa dëkku fa illa li ibadatillahi taala ndare ngir jaamu yàlla subhanahu wa taala bi xidmatihi ànd akuk liggéeyalam moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. wa minha bokk na ci xasida yooyu xam nga dana saxaadatul muridin mu ne wa minha bokk na ci saxaadatul muridin ar raiyatu muy raiya gii ne woon naa la saxaadatul muridin ab diiwaan la bii nag benn la ca moo tax wa minha bokk na ca saxaadatul muridin dañoo bëri bokk na ca ar raiyatu raiya wa hiya moom raiya nag haasihi mooy lii ngay jàkkaar lool waaw mooy mbind mii ngay gis muy qalbi lahu fi itaabil jismi bakara mu jeex. sëriñ bi radiallahu anhu ginnaaw bi mu sant yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di wax suñ boroom ne ko day sa ndimbal dong la ñu sàkku duñ jéem a dimbali ko kenn ku dul yàlla yaddi li muhnin karimin. maa ngi sant yàlla tey seede ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam benn yonante du ñëwaat ginnaawam waaw képp ku ñëwaat ci ginnaaw yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yonante la kooku moom waxi naxa sa xandang la du wax ju jub. alquran nee na wa xaatiman nabiyin yonante bi moo tëj nubuwatu waxul sax risaala ndax bu fekkoon ne fii dañoo wax ne wasalaatu wasalaamu ala man laa rasula ba'dahu kon nit dana ñëw ne man yonantu laa ñu ne ko ginnaaw yonante bi nag mu ne waa ginnaaw yonante bi rasul moo dut am waaye yonantu day am waaye fii dañ ne ala man laa nabiya dañ laa teel a kar te boo nee rasul laa ñu ne rasul mënta am te nabi yu amut mënta am kon kenn koo xam ne ñëw na ginnaaw yonante bi naan yàlla ko yónni ko wax ne lam wax am na déedéet loolu moom amut loola lu leer nañ la nekkul lu ñuy débat. mën a ginnaaw loolu diwaan bii ngeen di gis mi ngi tudd saadatul muridin fi amdaahi xayril mursalin di tagg yonante bi alayhi salaatu wasalaam. mu ne maa ngi julli ak a sëlmal ci yonante bi julli goo xam ne may yàlla dina ma ci defe la daraja ju kawe ba ma nekk ki gën a màgg ki gën a kawe ci ñiy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag yàlla defal na ko waaw mulkul alil baaqil qadim jaalani asna al qadim waaw wala asna qadim liman lahu fadlun yadum suñ borom ngóor gu màgg googee moo ma jël def ma may ki gën a yëkkatiku ki gën a màgg ci ñiy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ko ca nuuru daare wax na ko ci ay barab yu bari. mu ne xasiida gii nag ki ko def mooy jaamub yàlla tey liggéeykatub yonante bi alayhi salaatu wasalaam kon moom moo ne sëñ Abdul Ahad nag nee na maane fu mu ñëw moo ne day daal di dàqu kon nag ku ngeen dégg mu naan sëñ Tuubaa leneen la lu bokkut ak lii mu wax dañuy jël waxi kookee day lem ko ba mu jekk ñu delloo ko ñun ñu jël lii munu wax moo gën a wér. yaqulu man laysa yasaalu yaxmadu malikahu al abdul qadim nam tàmbalee ca al jaalibatul muraaxib ba tey gis nañ ko waaw al abdul qadim rek la wax. moom nag turam mi ngi tudd muhammad di doomi muhammad moom mi ku ñu wax habiballah jur ko mbàkke mu ne yàlla na ko yàlla doollee sàmm ci àdduna ak àllaaxira te defal ko ak bëggam te dëppale kook la yàlla bëgg. mi ngi taalif xasiida gii nag wala diiwaan boobu ci këram googi dëkkam boobu di Tuubaa yàlla na ko yàlla doollee sàmm. léeg-léeg mas ngaa dégg koo xam ne xarasahallaahu mu ne sëñ bi ñaanut dafa wax ne yàlla sàmm na ko ba noppi loola ñàkk a xam arab day waxee noona gis nga léegi mu ne xafisahullah firiwut yàlla na ko yàlla sàmm ci baat waaye day firi ne yàlla sàmm na ko wala yàlla aar na ko waaye déedéet dañ ciy jublu ak ñaan loolu la ñu tuddee fi'lu maadin boo xam ne du'a ii la kon doo topp baat yi rek lim la jox nga firee ko noonu déedéet daa am arab nu muy tërale kon xarasahallaahu ak ñaan la yàlla na ko yàlla sàmm waaw ak ñaan la fi'lu mudaari'u boo xam ne day ñaan yàlla na yàlla sàmm Tuubaa moomu ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mii nga xam ne moom lay tagg nee na nag maa ngi ko taalif 1311 ci gàddaay yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne dongaam bii taalibeem bii day
sosut dëkkam bii di Tuubaa di ca dëkk ludul ne yéena ju sell moo ko fa yëkkati, te yéena ja ñaar la, mooy jaamu yàlla ak liggéeyal yonantu bi yàlla bi. waaw ki ko taalif dëkk sos ga mu sos ab dëkk te moo di Tuubaa dëkk fa, amul benn objectif texut lu dul ñaar, jaamu yàlla ak liggéeyal yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. moo tax sëñ bi sanc dëkk bii di Tuubaa. loolu li nga ci déggee mooy kon nun ñi fi nekk kenn ku nekk war ngaa xam ne lii moo taxoon sëñ bi sanc ko, nga di ca góorgóorlu jaamu yàlla liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam, te loolu moo di lislaam. mu ne diiwaan boobu nag bari na ay xasida, waaye xasida yooyu bokk na ca ar-raa'iyatu, te raa'iyatu mooy xasida gii nga xam ne moom lañu tiim. ñu jël ci rek bayit yi nga xam ne moom la tàmbalee yett yu njëkk yi. sëñ Tubaa nee na qalbi lahu fi itaabil jismi takraaru li annahu lil huda wan nuuri jarraaru yaluumu jismiya daban fi ljuluusi bila ilmin wala amalin wan nafsu garraaru ma zaala lil xayri yadcuuhu wa yajzubuhu wa lissacaadati daban wa huwa qarraaru. ndeysaan mu ne xal bi sama xol bi day lëxoo dafa am lëxoo ñeel na ko takraarun ak baamu, di wax ak a waxaat, di jëf ak a jëfaat ak baamu. lu muy baamu fii itaabil jismi ci yedd yaram bi. waaw sama xol bi mi ngi yedd yaram bi rek, mi ngi koy yedd, mi ngi xuloog moom. waaw lu waral loolu mu ne li annahu ngir naka moom xol bi jarraarun ab ñoddeekat la. siira mubaalaxa bari na ci xasida gi lool, jarraaru xafaaru xarraaru bari na ci lool. jarraarun ab ñoddikat la lil xudaa jëm ci ak njub wa nuuri akuk leer. mu ne yaram daa doon loo xam dañ ko liggéey ci suuf, moo tax day bëgg rek jikko yu wàcc, jikko yu yées, jikko yu wàcc. xol nag ak leer la. xol moom day bëgg a yéeg ba noppi yéegaaleel yaram, waaye yaram moom day bëgg lu nooy, lekk bu neex, nelaw, tëdd, yu mel noonu rek la yaram di bëgg. moo tax moo ne xol bi day mi ngi yedd yaram bi rek ci melokaan woowu mu nekk. ndax nee na xol bi day ku baax te bëgg lu baax, te moom daa bëgg kum àndal nga am pësteef ni moom dalay ñoddi, di la jëme ci ak njub, ak di la bëgg nga dem naane ca leere yàlla yi. ndeysaan ubbee xasida gi. yaluumu dana yedd moom xol bi jismi ya sama yaram wi dëban ba fawu fil juluusi ci toog gi mu toog rek, bilaa ilmin ci lu ënt xam-xam, wala amalin du caaginu jëf. wa nafsu bakkan daal xarraarun ab warkat dëgg la rek, ndax xam naa bakkan moo yóbbu yaram yi ci li yaram yi nekk. mu ne ndeysaan xol baa ngi yedd yaram bi rek, mi ngi ko yedd ko xam da koo saxoo. ndax yaram dafa tàyyeel, daa toog rek na lasiim, jéemuta wut xam-xam, jéemuta jaamu yàlla. te loolu lépp li ko teg mooy topp bakkanam. xam naa bakkan daal warkat dëgg ngi noonu, képp ko topp foofu rek lay mujj ak yow. waaw ndeysaan day wax dëgg yàlla ñun ñoo ci gënoon a yey, moom mii day wax dëgg yàlla tabaarkàlla. maazaala musta dañ moom xol bi yaduuhu di ko woo moom yaram bi. fu mu koy woo lil xayri jëme ko ci aw yiw, wa yajzubuhu tey di ko ñoddi ba tey li saadati jëme ko ci ak texe. subaa da ngay dindi waaw gi. bu la neexeet nga ne maazaala musta dañ moom xol bi yaduuhu di ko woo, wa yajzubuhu ak di ko ñoddi, jësbu di ko bicc, di ko naan ko ñëwal ñu dem. lil xayri jëm ci aw yiw, wali saadati ak jëm ci ak texe. dë ban ba faaw waxwate moom yaram bi nag qarraarun ab saxaa kon la, fi mu ne déjj mi ngi ne déjj rek nanguwut a dem. xol bi daal moom dafa bëgg a jëm ca yàlla ngir yëg na leeru suñu borom yi, waaye yaram nga xam dafa tàmm lekk gu neex ak nooflaay, moom day bëgg rek na suufe rek, na toog lekk tëdd nelaw, moom rek loolu lay bëgg. ndeysaan ni di tasawu fi ñoom noonu la ñuy gisee mbir yi. yaram daal dafa bëgg lu nooy, bëgg nangam. xol bi nag ak leer la, te mooy ruux gi moom ak leer la. bu ñee xol fii rek ruux gi lañ ci jublu. ruux gi nag lañ bëgg mu defaru. dañuy bëgg nit ki yaram dafa xaw a jëm ci côté seytaane, ruux nag dafa jëm ci suñu borom, jëm ci ak comme ni mu bindee malaaka yi dafa sell. su ko defee ne yaram moom seytaane ak bànneex ak bakkan dañuy bëgg mu topp mbiri adduna yi ba dee fekk ko fa, su ko defee mu daal di loru. ruux nag day bëgg
macha allah yaram pëstéefam jóg mu yëkkati ko ñoom ñaar ñu ànd jébbal seen bopp yàlla saa borom subhanahu wa taala. incha allah kon manees naa yem foofu ba ëllëg ñu ñëw ci sunu bind bi ci tege.